المنير النوائيا ولولا صبيا النفرني ولولا لم تدري القديقة قدره بمتى الله كنوز البواديا تخلبت في الأسلام من سلم ساجد إلى ساجد ما زال المجد راسيا وإذ كنت برحال بارك فلم تزل تطلب بك الأملاك ضرب المراقيا بملك الدنيا زار وتزينت فدار لأرباب العقول الأمانية بملك الريوان صارت منكسا ولكنا يغرب لما كان جاريا واخشى عليه الذكي والقهر معاه واصبح صدق الدين لناس باديا تلاقت وحوش الخالقين مسرة دان من كان في مباديا الحاج منصور نام وذم وسحبا دموعا غزيرة على تلتفت الخير بالعظم فانيا فاعبدوا يبنون وأمنوا ورحمة فتكسو من الأنوار من كان عابدي
ci mbaaxam rek la ne dañuy daal di commencé ndax toogaay bi mu ngi bëgg a yàgg dañ doon xaar imam Ousmane Diaw yegsi na di xaar Serigne Ahmed Sarr mu ngi nii yegsi na ñu xaar le professeur Abdoul Aziz Kébé mu ngi ci yoon bi di xaar Pape Moulay bu suñu mam ab Habib Sy dafa jóge Dakar nag wax nañ ni mu ngi toll Touba Toul bu ñëwee lu mu fi fekk mu ñaanal ñu te ñu tasaaroo ba déwén yàlla bu mu nekk suñu mujj kam ne maa ngi jéggalu nag ci yëkkati kaddu yi baaxoowuma ko waaye dafa fekk am ñu ma magoon daan fi daan teew te suñu kër li ñu baaxoo mooy bu sa mag toogee waroo jël kaddu ne maa ngi leen di ziyaara di leen ñaanal yàlla di leen masawu coono di leen ndokkale ci anniversaire bile di ñaan yàlla yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmm
ñoo ngi dooree nuyoo bi nag ci suñu ndey ji ñu jur muy Yaawa Siise di ñaan yal na yàlla yàggal ko fi yàlla bu mu wute dara di ca teg sama bàjjenu bopp di sama goro bàjjen Sodo Mbóoj di nit ku baax di ko ñaanal yàlla yàlla bàyyi ko fi ba mu yàgg lool yàlla bu yaakaaram tas di ca teg ki nga xam ni moom la ma yàlla booleel mooy Sittuna Xadija di sama soxna di ko ñaanal yàlla yal na yàlla fay ko nit ku am njariñ la nit ku am fulla la waaye Xadija foofu laa mën a yam dañu nekk ci biiri sénégalais nekk ci réew moo xam ni cat ak làmmiñ ñoo ànd balaa dara xew yal nañ ci yàlla musal daañu ne moo toogoon ca mbooloo ma di ko tagg yal na yàlla fay la yal na yàlla taxaw la yàlla bu sa yaakaar tas ne maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp kër gi kër maam Seydil Hadji Malick la kërug yàlla la bërki démb dem naa ci Pape Serigne Mbaye Abdoul Aziz mooy sama sëriñ moo ma jàngal alquran moo ma may wérd mu ni ma sa maam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu bi muy ñëw Tiwaawan fekku fi kër baay fekku fi kër ndey fekku fi kër maam kërug yàlla la fi fekk kon kër gi yàlla la kërug yàlla la kërug yàlla nag ñépp a ko bokk koo xam ni sa maam ak seen maam sa baay ak seen baay yow ak ñoom sa conscience tranquille waratu la may nga leen di jàppe taalibe mais kër maam Seydil Hadji Malick lenn amu fi lu dul ak taalibe ku fi bëgg a doon leneen dese nga ne lii nag mu di gàmmu gi maam Seydil Hadji Malick woote mu di gàmmu gi maam Seydil Hadji Malick woote nit ñëpp bàyyi seen lépp fekk si ko te yaakaar kese la fa mu nekk la fa am kenn xamu ko ku dul yàlla soob na ko mu jël doom maam Fawad Wele ak maam Ousmane defaru ko dara nag ndax am na ay moroomam yu fi nekkoon xar seen tànku tubéy ci wàllu yàlla di woote na ñoom waaye yàlla wuy sil maam Seydil Hadji Malick du ngóoraam nag soob na borom bi mu def ko ci moom ngeen di ay doomu aadama maam Seydil Hadji Malick gënul ci yéen kenn du ci juddu du ci am-am du ci xam-xam ndax Seydil Hadji Malick tànnul boppam doon gi mu doon Seydil Hadji Malick amu ci benn décision man mi toog man ak Ahmed Sarr mi doon gi ñu doon deretu maam Seydil Hadji Malick amuñu ci benn décision sañuñu ko damoo ne lu wér ba wér nag bu la ci yàlla boole war nga ko sant waaye boo nitee biir war ngaa tiit ndax lii ci jaamu yàlla bàyyi seen lépp ñëw Tiwaawan ginnaaw yàlla sa barke maam boo duggee ci néeg
xool sa bopp peser sa bopp natt sa bopp xam ni ay la yéwén da ca maam Seydil Hadji Malick nekkul ci yow moo ne yaakaar baa ngi fi nag ba léegi yàlla bu mu tas yàlla bu mu tas ku bokk feneen itam yàlla bu fa sa yaakaar tas mais mbokk yi li am solo du takk kurus mbaa photo Seydil Hadji Malick mbaa werdu salaatul fatih mbaa di mbubboo wooni taalibe cheikh la bu la fekkee ni jubóowuloo ak alquran boo doon doomi Seydil Hadji Malick du la jariñ dara ne loolu lu jar a bàyyi xel la. Abdoul Aziz Ibn Khalifa Serigne Babacar Sy Seydi Ahmed Sarr wa Cheikh Mara Fall wa Ummana Hawa ñu ngi yëkkati kaddu yu nuyoo yu gàtt ndax jilsa bi hadihi al jilsa jilsatun rabbaniya te ñun yàlla daf ñoo nattoo bu ñu toogee njabootu Cheikhul Hadji Malick sunu dara dañ koy lem def ko souverainement te jëmm Seydil Hadji Malick mu ngi ci jotaay bi maa ngi nuyu bu baax sunu yaay soxna Hawa Cissé di nuyu sunu jigéen soxna Nafisatu Si di sunu soppe di sunu xarit di soxna si sama mag Mouhamadul Mansour Kane di nuyu soxna Khady di nuyu ñu doon tëgg yonent yàlla Muhammad yépp di nuyu sunu soppe bi di sunu sëriñ muy sëriñ Abdoul Aziz Ibnul Khalifa wallahi bu duggutoon ak lim sàkku ci man du ma yëkkati kàddu Pape Moulay waaye juróomi minute rek te li may wax du lenn lu du témoignage yàllaa ngi dogal ñi ngi xamante États-Unis d'Amérique daanaa dégg turam fii mais Habib laa gënoon a jaxasoo yàlla def 2018 laa commencé dem États-Unis di seet sama yaram su ma fa demee nag daara ju ma gis ne daara la ma dem fa toog nafar dewuma fa ngir conférence dewuma fa ngir gàmm fonctionnaire laa damay ñibbi si liggéey mais ma am lu ma remarqué ci moom nee na sama fanks la mais man fangsam la ndax dafa am benn bayt bu ma jàngoon ca asalatu raay Cheikh Ahmad gaali bi nafsiya irfani bi qimatiha fa suntuha an raqis al qadri mubtadi arab ba daf ne li tax ma fonk sama bopp damaa xam fi ma bokk man damaa fiir ci Seydil Hadji Malick ndax sama maam Alxaaji Daawuda Dia ca mbëlëxe am na rakkam bu ñuy wax maam Maxtaar Baaba dafa tombanteeg jamonoy Seydil Hadji Malick ca Njaani ay bëtam naqari ay tànkam naqari mu ne man day bëggoon naa gis njool faama waaye am naa ngant mu yebal sama maam biñ ma tudde ne ko demal ziyaare jil ma Maodo ñu jóge Jolof dox ba Louga jël saxaar ñëw Tiwaawan bi mu ko waxee yóbbante ba ci gàttal sama maam Cheikh El Hadji Malick ca man yare ga ca xam yàlla ga jënd paquetu biscuit ñu naan ko goney ngaay ca jamono yooya benn doom bu mu jël yëy ca tuuti la ca des mu delloo ko ca paquet ba ba mu paree mu jox ko sama maam jooju sama turandoo ne ko yóbbul ko sa baay
suñuy nopp booba juddooguñ suñuy maam jël mbiskit mooma ut ay cere boole ko mbiskit ma dëbb ko ren di gàtt invité tund ba yépp ne leen kaay leen bokk ak lekk Seydil Hadji Malick la des ñu sotti ko ca teen ba tax na man su ma gisee njabootu Cheikh Hadji Malick di kañu xam-xam di ñoddi xam-xam di bëgg xam-xam kooko dama koy naw bëgg ko ñu wëllërante ci loolu ca New York seeti naa ko ba ñuy jéesi mook soxnaam teraanga yu nekk defal nañu ko ngir xam-xam donte ñun liñ xam bariwut bon papa bi ñu ngi lay ñaanal yàlla la yàlla wax walladina amanu wattabaatuhum dhurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim dhurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay yàlla la ca yàlla boole sopp la moo tax ñu ñëw wëllëranteeg yow moo tax ñu ñëw damay faral di wax ci jotaay nag su ma toogee ci jotaay ñu ne ma waxtaanal ci yonent bi wala waxtaanal ci diine ma geestu gis oustaz Pape Hann sama xarit wala geestu gis oustaz Mara Fall wala geestu gis sama soppe bii di sama sëriñ sëñ Ahmad Fall ay yoon New York bu ma joxee micro ma delloo ko nag waxtaanal dootuma wax waaye li ma bëgg wax daal Pape Abdou ku baax la yal na yàlla guddal sa fan man de téye naa la te yàlla tax dafa am arab ba daf ne laa taqul asli wa fasli abada bun naan rek sëñ Babacar Sy Mansour mooy sama baay alaaji Mansour mooy sama maam Cheikh El Hadji Malick mooy sama maam fexeel ba am yow mbaax nga téye ko innama aslul fata ma qad xasal qad yasuudu lmaru min ay gayri abin wa bi xusni sabqi yan fasaqal waaye bu la yàlla mayee nag nga sëtu ci alaaji Malick ba pare xamee alaaji Malick ay sa maam nga fexe lenn loo xam ne nii tabaarakallahu luy sagal sa maam la loolu da nga koy sante yàlla maa anni ahmadullaha ala nasabi id bi abi bakarin tasal lii daal moo doon kaddu yi maa ngi jéggalu Cissé ñu ngi lay ziar baax di nuyu sunu yaay Mbooj ñu ngi lay ziar nuyu soxna Xadi sëriñ bi wax na lu am sànq solo nee na sama diggante Xadi du ma ko guddal ndax damay bañ cat dugg ci waa ji dafa am ñeenti soxna bëgg kenneen war a wàcc kenn ñu ne ko da ngay bantale sànni ku bant bi dal koo koy dem ba mu sànnee bant bi nag bant bi dal ci kam gën a bëgg mu ne ko jógal ñu dem ñun la saan wi dal nee na ñoom ñaar la saan wi dal na jóg ñu dem di nuyu sëriñ Ousmane ni ko sëriñ bi waxee moom rek mënoon na gàmm waxtaan wi kaar ndax boroom xam-xam la waaye macha allahu rabbi yàlla bu ko cat du jiitu du yor rajo mukk bëgg a yëg ni kii waxul lu mu war ta wax te it ñooy magi daara yi itam nag te borom Ibnu Malik dafa waxoon ni ca wàllu damiru wa fil ixtiyaari laa yaji ul munfasil iza ta'atta ay yaji al muttasil bu damir muttasil ma ne ñëw darabtuhu bul ne darabtu iyaahu kon neel darabtuhu rek te bañ a jël naan darabtu iyaahu wa fil ixtiyaari laa yaji ul munfasil iza ta'atta yaji al muttasil te ñi nag ñooy damir muttasil yi ñun ay munfasil lañ sëriñ Abdou xër ci maamam ba danaa la lu ñuy waxtaane rek nañ ko dellu ci téere Seydi Hadji Malick muy Mimiya Maodo tàmbale téere bi alhamdulillahi maam aadama bañ ko roofee roof mu yegsi ci nopp ruu di liggéey yaa samiu ba déclenchement am nopp commencé dégg mu continuer liggéey ba ruweegsi ci bët di liggéey di werd yaa basiru ba bët commencé xoole ruu di wàcc ba ci gémmiñ di werd yaa mutakallimu ba gémmiñ commencé wax waaye bi ruweegsee ci bakkan ñaari gaz ya daje mu tissooli bu gaz ba génnul woon day faatu te dootul nekk doomu aadama ca la waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin
waaye yàlla nee na wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin Seydi Hadj Malick war a bind téere bii ni miimi yonent bi nag kaay ma wax leen lu waay di bind lu waay di def te boole wacca bismillahi rahmaani rahim loola baaxul Seydi Hadj Malick tàmbali miimi ya deful bismillahi rahmaani rahim tëb ne alhamdulillahi zil ijaadi wal xidam te moo ne moo ñu raw de moo gën a gis xadis bi itam nag waaw loolu Seydi Hadj Malick waxul bismillahi abtadiw ndekete bismillahi arrahmaanu allama alquran xalaqal insaana allamahul bayaan dafa am albayaanu bil banaani ak albayaanu bil lisaani bayaan booba bismillahi rahmaani rahim mën na nekk ci bind waaye mën na nekk ci wax bu la neexee nga bind ko ni al bismillahi abtadiw bu la neexee nga jël xalima nga tëf la ci bismillahi rahmaani rahim dawal ni alhamdulillahi dil ijaadi wal xidam te ñooy tolloo maqaama liñ ciy firi du bari waaye bëgg nañ mu jotal ndax wéeruwaay dafa baax te Seydi Hadj Malick lu mu bind wéeruwaay la ko teg Pape Moulay waaja dibiteri la yor dibi am ku ñëw indil ko ganaar ni ko lakkal ma ganaar gi 18 heures dinaa ko jël si procureur ko romb ko ni ko jox ma ganaar gi mu ne ko kii am na borom 18 heures la koy jël si mu ne ko jox ma ko rek bu ñëwee nga ne ko ganaar gi naaw na mu ne ko ganaar guñ soqi dagg laa fi dagg yëpp jox la ko ma naan ko naaw na xanaa yow da ngaa bëgg kii ray ma mu ne ko yow kay nee ko ganaar gi naaw na rek ah mu ne ko baax na ngoon jot mu jox procureur ba ganaar ga waa ji ñëw ay 18 heures ni ko ànd sama ganaar mu ne ko ganaar gi naaw la mu ne ko yow da nga may fonto ginaar gi bi may ñëw ma soqi ko ba mu set dagg laa fi nga naan ma la ci procureur laa la yóbbu mu ne ko nañ dem ñu génn daje ñaar ñuy xeex benn ahlul kitaab akub jullit mu mel ni sëñ Abdul Aziz mooy yegg si noonu tabarkallah si ñu dalal ko mu toog bismillah salaamaaleykum ñu dalal bu baax Moulay Abdoul Aziz tabarakallah ñu dalal sëñ Abdoul Aziz bu baax di xaritu ñëpp ni ko moom doy na adresse rek ni xaritu ñëpp rek ah sëñ Abdou ñu ngi lay ziar baax si di la dalal sëriñ Abdou ngoon nga jot mu joxe ganaar ga mu ne ko nañ dem ci procureur waaw mu génn dajeek ñaar ñuy xeex benn ahlul kitaab ak jullit muy àtte fa baaraam ba dugg ca bëtu ahlul kitaab ba bët ba tuuru ñu ne kii tim dàq ko mu rëcc daw yéeg ngir tëb daje faak benn dal ci ko benn màggat ma faatu ñu karkaroo ko ba jàpp ko nag jiital yóbbu ci procureur mu séen ko def ni ganaar gaa ko ànd mu ree ni ko waaw ñett ñi nga àndal mu ne ko kii waa ji ne ko sama ganaar laa ko jox di ko ko toggloo ma ñëw mu naa ma ganaar gi naaw na procureur ni ko jullit nga mu ne ko waaw mu ne ko gëm nga yàlla mu ne ko waaw gëm nga alxuraan waaw yàlla waxul ni
yuhyi al-'idhaama wa hiya ramiim mooy dekkal ay yax yu fënax mu dekkewaat gëmoo lool mu ne ko ah kay gëm naa ko kay mu ne ko yàlla waxul maa Ibrahima xuz arba'atan min at-tayri jëlal ñeenti picc fasurhunna ilayka summa ij'al 'alaa kulli jabalin minhunna juz'an picc yi boo ko daggatee montagne bu nekk nga teg ci benn picc nga woo leen nag picc yi daañu dekk naaw ñëw ci yow gëm nga Alxuraan mu ne ko waaw bu yàlla waxee lii ni picc yi dekkal na leen dagg leen yàlla wax ni yax wi fa ndax maa koy dekkal boo la nee sa ginaar gi naaw na war nga koo gëm ndax nee ko jull nga jugal ñibbi kooka moom daal di jóg ñibbi mu ni ahlul kitaab bi yow lum la def mu ne ko sa dana jotowuñ dara mu fekk sunu xeex mu tuur sama benn bët mu ne ko ca àtte nag ñaari bëtu ku dul jullit mooy tolloog benn bëtub jullit kon pour nga tuur bëtam da nga koy bàyyi mu tuur sa beneen bët su ko defee yow nga am droit tuur benn bëtam mu ne bu naree tuur sama benn bët kay ma bàyyi ko li ci des kon ma jéggal ko amul ay maa ngi tooñ gaay nii ne waa ji benn bët la yor parce que dugg ci kaafu jàmbur di saat seq ga mu dugg mu jox beneen bët ba ca des mu ne wuy sama ndey pattati naa ma ne ko gumba naa kay nga wax waaye patt moom defal nga ko fa mu des nag kii ñu dal ci kaw papaam mu gaañu mu ne day fayu mu ne ko mi ngi nii fekk sama pap mu dal ci kawam damay fayu mu ne ko da ngay yëg 4e étage ñu teg waa ji nga dal ci kawam mu faatu nga fayu mu ne ma yëg 4e étage su ma cëppeeloo waa ji fente dem droite wala mu dem gauche may dal ci télé bi di dee mu ne ko sa papa ba muy cëppeelu lu tax puusul droite mbaa mu puus gauche ba waa ji dalul ci kaw mu bañ a dee jógal nga ñib mu gestu ne ko wéeruwaay baax mu ne ko wéeruwaay baax say aj maa ngi nag ni comme ci Seydina Muhammad laa jëm sallallahu alayhi wa sallam di borom guddi gii nga xam ne suñ ko tuddee nga ni sallallahu alayhi wa sallam yàlla araamal sa yaram safara yàlla wax ni ku julli ci Seydina Muhammad benn yoon man yàlla ma julli ci yow fukki yoon te ku yàlla julli ci yow fukki yoon sa yaram araam na safara ndax benn julli yàlla kenn xamul nu toll moo doon jàngale miimiya jaabir ba yegsi ci benn bayit ñuy jàngale gàttu Seydina Muhammad ñi naan téeméer la te mosu koo ëpp ñi naan xëy sàkk xaw sa sëñ Mansour borom daa ji daan bi xëy satin doxiyat aw xaw satun yamanun shaatun la xamarun oddat fala tanami nee na alaaj maa ngi ni borom téere bii day war naa mën a dugg ci géew bi nag ca la duggee taalif xilaasu daa fi seet xëyri arab def ko junne 1057 bayit tàmbale ci alhamdulilahi tëje ko xam nan yu waa fi bi ana ami la naa woofurat benn nitu yàlla dem na màkka di fa ñaan gi ci déw nga benn xaatim ni ko daaw bi nga ko fi ñaane ba léegi ñu ngi koy séddale ti tuyaa ba ci taw a jeex dimbalu ñu rek nga bañ ko fee ñaan aj Malik dafa baax de turu yàlla yi ñuy wër yëpp ba ci ismullaahil azam yi mag yëpp def na ko ci biir taysiir yàllaahu li ñuy bari bari benn bokk ceeg sa morom firi moo fa bi ay alaa'i rabbikumaa yi ca raxmaana yam 31 fa bi ay alaa'i rabbikumaa la alif ak lam ga ca bopp arrahman 31 la moom la yàlla def fa bi ay alaa'i benn bokk ceeg sa morom firi yàlla wax ñu ñetti àjjana yu mu nekk wax ci biir alquran wa min waraa'ihima jannataani ndax fële la waxoon ne way man xaafa maqaama rabbihi jannataani wax àjjana yi na mel waxaat ba ca biir wax yeneen ñaari àjjana nag bële di budd xamataani bii di sawaata afnaanin mu wax àjjana yi ba mu jeex ne nag waaye wa min waraa'ihima nag jannataani am na yeneen àjjana yu nekkaat ci ginnaaw alaaji Maalik foofa la waxee ni juróom benn àjjana yi arrahman nëbbu yaa ngi koy jéggee ci yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskunuha fa xaddi man talabal miftaaxe toxtara mi àjjana yi dafa am caabi waaye alaaji Maalik dafa naxe nag ndax wax na ni àjjana yaa ngi nii caabi yaa ngi nii waaye buntu yee nag yéen buntu la ndax caabi du dugg fu dul buntu
رجال على مثل حالي يبيعون رشدا صحيحا بغير فبؤسا وسحقا لهم من رجال قطعت لهم بساعة عمر بزيد وعمر وخيل وخالد فيا صاحبا أأسلك وأتبع غيا سبيل الضلال أخي الموت أيكمل عيب لمن لاح شيء له في القضاء شبابي وشيبي يكر وما من تمر ظنون ببالي طريقي طبيب وصديقني وحملي ثقيل فكيف احتيالي أرى عظمة فيشتد كربي ولكن ñaanal yàlla kilifa yi yàlla dogal ñi nekk ci bopp yooyu leen njaboot yàlla may leen liggéey bu gërëmu fa moom ak njaboot bu wammatuta tekki ba ñu jëm fu leen neexul ak fu neexul yàlla yàlla yàggal leen fi lool ñiy dese wér kàttan sago ñaanal xalifa bi yàlla yàggal ko fi lool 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 ba lii mu naan rawatina jumaa ji mu àgg ci kanamam mu dundaat lu yàgg bokk kook rakkam yu tedd yu sell yi ak mboolem jullit tabaarakallaahu nuyoo yooyu yëpp nuyoo yu parfumé maa ngi koy jël teg ko ci sama loxo tooma muy Cheikh Abdoul Aziz Moulay Abdoul Aziz Dabakh bu Serigne Babacar Mouhamadil Mansour gannaaw bu ma ko ziyaara ñaanal ko yàlla yàggal ko fi lool muy dese wér ak kàttan ak sago ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ahabbu nnaasi ila llahi anfa'uhum linnaas ki yàlla gën a sopp ci nit ñi mooy ki ëpp njëriñ ci nit ñi moom mi bokk la ci ñoom tabaarakallah ci lu mu dul siiwal yal na yàlla barkeel léppam mook soxnaam xadijatun sakkanat bil qalbi qaa'ilatan lam yuxzika allahu fi daarayni kii na ko lahu kullul wujud mumtasilul awaamiri qad karuma lahul judud min kadirin an karimi wa annahu kullul wujud mumtasilul awaamiri qad karuma كل الوجود مبتدئ
wérle muccule xéewal bu bëree bëri ñu muurloo ko fa tabaarakallaahu papa xam naa damay dagg fii yëf yi rek waaw waaw ñi jox papa Abdoul Aziz Kébé waaw ndax mi ngi door a agsi su ko defee waxitaamu bu misk bu ñu ñaanalee rek ñu daal di incha allahu taala man dégg nga ma waxtaan maa ngi Allah
Thank you.